nuyu naa ñëpp fii laay tàmbale yéen ci sunu revue de presse teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mbay si mbaleex moo wax la li xew ci réew askanu sunu gaal gi yëg la kaa gën ne ndaw si ci jëmi boppam day musiba mbaaba kumba dëgg la def moom day gis na ne lii dong képp rek dong mooy solution ginnaaw bi ko patron bi ëmbalee moom ndaw si ci jëmi boppam ab serveuse la bëgg na delluwaat fa nga xamante ni moo di ca réewum tugal ca France waaw bëggan faa delluwaat a tax rek mu daal di interrompre grossesse bi daal di ko avorté lépp rek ngir bañ a raté voyage am bi lee yëgle kaay gi ne mu daal di arrêté la nga xam ne moo di ëmb ba réew mi quotidien yëgle kaay ne ma waaja ko ëmbal sax de homme marié la moom mi nga xamante ni mooy patron moom ndaw si doon servi daal ca dëgg-dëgg li mu def doy na waar li xew ca autoroute à péage ba doy na waar libération yëgle kaay ne ma kii de ab ressortissant belge la ëpp la ab wata dee ko ne tell mu ni këlëb faatu yam fa moom ci jëmi boppam ama na lu tolloog 28 ans yëgle kaay gi ne ab particulier daalal dal ci kawam daal di faat bakkanam yëgle kaay gi ne sur le coup moom kay mi ngoog rek sëriñ bi de bu wattuwul ay daan dina dal ci kawam libération yëgle kaay ko xamle moom ci jëmi boppam sëriñub daara la ca Sibi Faas yóbbu nañ ko garde à vue li ko waral nag du leen lu dul ab benn ndonga bu am 9 ans moo faatu ñàkk xam li nga xamante ni moo faat ndongob daara bi la dee tax ñu daal di jàpp sëriñ ba yóbbu ko garde à vue ngir mën a leeral mbir mi lee mbirum politique mbirum football des koy tere ci dëkk bi lee yooyu la kàddu ko xamle moo di sëriñ Muntaxa Mbàkke Albachir bés bi la suur yëgle kaay ni ma sëriñ Muntaxa Mbàkke Albachir sécurité Touba jaral na ko lu ne laa wax faat wagu yees peq de la yëkkatiwaat teg ci table ji yëgle kaay gi ne xalifa général kullu murid sëriñ Muntaxa Mbàkke Albachir ne tere na lépp lu jëm ci wàllum politique ak football te mbir mi nekkul lu ñuy xumtoo de dees koy dëggal laa wax ma ngay wax nag force de sécurité yi ñu jàppale ñi nga xamante ne ñoom ñoo di bàyyi faal bi ci liggéey bi lee ngir rek mbir mi mën a antu sëriñ Muntaxa Mbàkke Albachir day la mu fësal xam le ko moo di mujjë pousse bi mukk muy réer ku ne xam na lettre sëriñ Abdou Lahad Mbàkke bi nga xamante ni moom la yëkkati woon jébbal ko procureur ca Diourbel ci atum 1980 ngir dànko fu mboole seen li nga xamante ni dees koy tere ca Touba ngir nu bañ ko faa def képp ku ko fa def daal bu la ngoyee des na rëkk sa ndigg de ba mu ni wëlee njaay waay tere bàyyi ndaw yi day neenu du nu bàyyi dañuy jàmmaarloo ba am li nu bëgg revue de presse du jour ko xam le café balaa neex saf-saf ak jar fuur fort tàng jër ngay furo le quotidien yëgle kaay ni ma manifestation gu fatt taraj tàng jër métti loolees ne meeku te ndaw ya yeewoo ca Mbooro ak fa nga xamante ni moo di ca Daaru Xuddus ñoom nag la leen di sonal lëjal leen witt du leen lu dul xet gu bon ñoom ña fa yeewoo day neeñu xet gi daal ci dëgg-dëgg dees koo mën a supporter mukk nag mu ne tun koo supporter jéemunu ko sax ñoom neeñu xetu gaz gu bon ay dégagé ndaw yi ci boppam taal nañu def fa nga xamante ni moo di cité Taïba ak poste de garde de l'usine ba cettt ñu bare bari lañ ca jàpp garde à vue turbine yëgle kaay ne ma lu ci am ba des daal ca Mbooro moom metti woon na lool fatt taraj laa la wax baykat yi jóg taxaw ni ICS moom dañuy may jàmm rek le tee mooy quotidien yëgle kaay ne ma askan wa yeewoo ca Daaru Xudus Mbooro kay fi ñu toll ni tembeer maire ba fuutu la ñu def taal la ñu def ICS point ak ci yëgle kaay ne ma ñeneen ña maire ba fuutu moo di njabootuk ñi nga xamante ni ñoom mën nañ leen a dippee ay détenu politique famille yi jóg nañ de taxaw temm ci ñu daal leen di libéré libération yëgle kaay ni ma xam nga fa la fleur ma nga delluwaat na ca sous mandat de dépôt de lu ci am ba des daal moo di altine bii nu jëm lañ ko fas yéene jugé ca tribunal des flagrants délits boppar yaa ngi bëgg a bëri ci réew askanu sunu gaal laas yëgle kaay ni ma kaay mox la ginnaaw FMI de xoolal njiitum réew président Macky Sall nga ca Bruxelles waay ndaw Samba dem na rooti waa UE waaw ci jëmi boppam dekees nañ lu tolloog 126 milliards de francs CFA pour le Sénégal yoor yëgle kaay ni ma koppar yi nga xamante ni nag moom la FMI fas yéene joxe waaw du tolloog ci 166 milliards Forum Civil jóg nañ nag existé nañ teg nañ ay conditions ci table ji ne nee ñu mbir mi dañoo bëgg mu leer nañ ñi ne aw bëccëg koppar yi ni mu demee na lépp leer de ci lu jëm ci wàllum conditions yeeg indicateurs yi ñoom day nee ñu li ñu soxla moo di transparence gu mat sëkk laa wax na lépp di leer nañ ñi ne aw bëccëg turbine yëgle kaay ne li nga xamante ni moom lañ mënta gëm nag ñun di wàllum bor yi lee moo di réew mi lu muy gën di fay di gën a ñàkk depuis suñu indépendance ak nigéen réew mi askanu suñu gaal mënta fexe ba jóge ci woowu fànn milliards yi nga xamante ni ñoo ngi koo jële feneen te teewul ñuy gën di ndóol cey gi la jéggaani le quotidien yëgle kaay ne ma am na lu ñuy jéggaani de ca fa nga xam ne moo di ca Europe di yenn médicaments yi nga xamante ni dañ ne day faj li nga xamante ni moo di am socc wópp law wóorul de fi mu toll ni tembeka yi pharmacien yi ci réew mi nee ñu képp ko amati am socc na nga raxas say bakkan ba mu set wecc naan ndox mu bëri moo gën a wóor lii quotidien yëgle kaay ne ma doom yi nga xamante ni nee ñu day fajum socc kay fi mu toll ni dees koo ajati Umex Activette moo xam Umex Activette Dolirim ak yu ni mel yëpp lañu ko di tegandi leen fii lañ koy teg fii lañ koy indi bagage Léopold Sédar Senghor ya yëgle kaay gi ne matériel yam ya ay kalma ñangaatam waaw xooti yeeg xóot-xóotaat yi accessoire ya muy leer waay place am fii la ci réew mi askanu sunu gaal ma ne yëkkati nañ lu tolloog 160 millions def ko ci ngir rek man cee jot seen ak ak seen yelleef moom faaw dañ ciy jot ñun dinañ jóg taxaw def ci lu mën ak lu mënul ña ko wax moo di waa société civile ñoom day neen direction générale des élections na teg mbir mi lépp ci yoon bàyyi ñëpp ñuy circuler mboole seen ku bëgg a jot réew mi am nga droit dem fu la neex fexe waxtaan ak askan wi convaincre leen moo xam ñu nekk ci ku jëg politique
yeeg ñi nekk ci pouvoir gi ñëpp war a circuler amul xaaj ak seen wërta am kumba am nday kumba amul nday l'essentiel du jour yëgle kaay ni ma lu mën a xew daal moom avenir Ousmane Sonko politique ba waa fi mu toll nii ci enjeu dëgg la ne l'évidence yëgle kaay wax ci li nga xamante ne moo di validation candidature moom Ousmane Sonko ak itam libération moom Ousmane Sonko yëg si ba ci cooki fin bi nekk ci coma bés bi le jour yëgle kaay ni man laataa ngay dem jaaral ci njàng meeg njàngale mi yëngu gi nga xamante ne moom la yëngu ci réew mi njàngale mu kaawe mi kay fi mu toll nii temmee mi ngi mel ni yaram mu mag wuy metti foo laal muy metti bés ba le jour ñëw ne ma ci fermeture du campus social de l'UCAD Maguette Sène ne lève pas le coup yëkkatiw ko de jóg taxaw samp équipe am ni da koy yëkkati kooka Sadio Mané lay wuyoo yëgle kaay gi ne fi mu toll nii tembe kay pour su foot 18 moom Sadio Mané fi mu toll nii mooy actionnaire majoritaire ba waay ndaw sàmba tàmbali naa wuti joueur nag yëgle kaay gi ne def na ay recrues xam nga Moussa Konaté men ak Mayoro Ndiaye ñooy premier recrue te dëgg gestu na am réewam moom Sadio Tribune Sport yëgle kaay ne ma Sadio Mané racheté officiellement le bourse foot 18 dañu daw ca jàggi ruur ga wax ca waay ndaw sàmba Lac de Guiers 2 am ñeenti arme yoo xamante ni jàpp na ni mën na koo teg contre Siteu ngir rek daal di koo daan ma ne ko yan la mu ne ma xeex bu fatt taraj expérience parcours ak tactique Modou Lo mi nga xamante ni moo sonal waa Pikine nag la jël leen 8 laa la wax Ama Baldé ndax di nga mën a tee Modou Lo ciy Modou xarañ Lo moo daan laay béy ak Eumeu Sène ñaari yoon waay ndaw sàmba comme Bab Njaar dim daal la siy lati lu mën a am ba daal bësal ma clavier ñu dem ba suba ak jàmm yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel càggeen jëf jërë ngeen jëf mbokk yi xarit yi dëkkandoo yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay dellu itam di leen kontaane bu baax a baax ci fu ngeen mën a ne ci biir réew ak bitim réew mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal nag di leen kontaane bu baax encore une fois di leen wax ni rek doolay jën ndox la waaye ñun nag wax dëgg sunu doole yéen la ba tax na saa su nekk rek ñuy ànd ak yéen ci jàmm ak salaam tawfiq ak taysir également di bég itam di bégle ci yéen ci jàmm ji nga xamante ni également moom la ñuy ànde saa su nekk rek ci li nga xamante ni moom moo di revue de presse bi ngeen koy teewlu di ko safoo di ko tiitaroo café am na 78 la 453 48 86 mbokk yi ñu jaajëfal képp ku ñuy bàyyi xel Malado Koné maa ngi koy bëggee bu baax a baax sama yaay lii que maa ngi koy nuyu bu baax a baax di bëggee képp ku may bàyyi xel ci biir réew ak bitim réew waaw ñëpp rek bàyyiwuma kenn fépp fu waay nekk rek di ma teewlu nee naa la fa nga fekk naa la fa nga ne Moustapha borom Mauritanie ci loo ne yow sama xarit nga sama nit nga aussi maa ngi laa jaajëfal bu baax a baax waaw borom Touba gi maa ngi koy bëggee bu baax a baax borom Pastef jox naa la sa wàccuwaay kontaane la di bëggee képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel ci biir réew bitim réew mbokk yi nag dañuy xel directement café gi tey moom kawtif bi des koy bàyyi ba suba wala wax leen rek nu wàcc noonu kon baax na ay ca kon nu naan café gi ba suba ak jàmm ak salaam mi ngoog ay ca mi ngi noonu conseil yi waaw mënul ñàkk ñuy joxe ay conseil xam nga nag boo nekkee ci am réew da ngaa war di fexe doon fa njëriñ waaw da nga faa war a fexe doon njëriñ waaw di fa jëriñe waaye wuroo faa nekk rek xaw a yaafuus ak yu ni mel loolu day doy waar waaw ñu bëggee bu baax a baax Fall café maa ngi lay bëggee Jibi Ba maa ngi lay nuyu Poulo sama xarit Papa Diop a ngi nii maa ngi koy bëggee bu baax a baax ay waay ndeysaan sama waa ji nee na ma kontaan naa ci info yi ak ci conseil yi ñoo ngi lay bëggee man it maa ngi lay kontaane de Mohamed Mbow bëggee naa la yow itam Laat Diop bëggee naa la Abdou Kane maa ngi koy bëggee Cheikh Omar Diop a ngi nii Papa Diop a ngi nii Lamine Ndiaye également Astou Dramé sama yaay booy la Mia Diouf sama xarit la non ni da ngay am xarit El Hadj Ba maa ngi koy bëggee Serigne Abdou Salam Sarr sama nit la ku baax maa ngi koy bëggee Ardo ñoom Daba ñoom ñëpp rek ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee Maguette Cissé borom bës bi madame Touré maa ngi koy bëggee di bëggee bu baax a baax képp ku ni bàyyi xel di bëggee Mamadou Diouf également Mor Seck foo ne Omar Diallo maa ngi koy bëggee bu baax a baax Ayib Dafe Habib Faye man Ayib Dafe rek laay wax Habib Faye maa ngi lay bëggee bu baax a baax Dame Kunta di bëggee Kéba Dia bu baax a baax waaw di bëggee Baye Modou Yadd di bëggee Absa Guy di bëggee bu baax a baax Ibrahima Mbuub Sam Seck maa ngi koy bëggee bu baax a baax Khadim Diagne aussi maa ngi koy bëggee Papa Thiaw Modou Ndiaye maa ngi bëggee Dame Kunta waaw Jaw Mamadi maa ngi koy bëggee bu baax a baax Mamadi Jaw maa ngi koy nuyu waaw bëggee ñëpp waaye café gaa ngi fii rek Fall café ñuy naan rek ba simbaleexu ay ca mbokk yi xarit yi dëkkandoo yi kon xam naa des leen di jox dig daje nag ba suba ak jàmm ak salaam yàlla na ko yàlla def ci réew mi askan sunu gaal
seen mbokk la seen xarit Fall Damel sët la ci Bour Sine bàyyi la ci Serigne Saliou Mbacké Baye Modou kon mbokk yi ba suba ak jàmm jërë ngeen jëf